tabeem def ko muy wanewukaayu tabeeg yàlla maanaam muy bërëbu tabeeg yàlla ndax ñaar ñi sax mën nañu bokk maqaama te kii gën a riche bi maanaam kii yàlla yéene ko loo xam ne yéene ko ca def defal ko lu mu defaluñ kee loolu dina di am ndax Cheikh Ahmadou Bamba nee na xasidatu saana ilaahi rek taxaw na taxawaayu mboolem jihaar ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma koy ne jihaar mu mel ne ku ca ànd ak bu fi yonent bi jógee ba tey itam beneen jihaar bu nit jihaar ci yoonu yàlla xasida googu taxaw na taxawaayu jihaar yooyu yëpp loolu yëmut suñu borom defal ko xutbul xaw fi nekkoon ber seenu yoon di xettali kat yi mbindeef yi nga xam ne kenn ku ci nekk la yàlla def ci sa wërd di ay may yu xajul fenn ñu booleel ko ñetti yoon yooyu yëpp seen mbir la ca rafetoon yëpp ñu dajaleel ko jox ko jox ko alquran jox ko hadis jox ko mboolem xam-xam yi am njëriñ yëpp jox ko ñu tam mbóotum al mazahib al arbaa maanaam ngir ñeenti ngir yi nga xam ne mooy ngirum Abu Hanifa imam Malik ak Shafi'i ak Ahmad ibn Hanbal ñu booleel ko yooyu yëpp wërsëgale ko muy aj ci taxañ maanaam taxañ dañ koy taxañal yoon wi maanaam fu mu toll mën a aji fu mu toll mën a umra loolu sax dafa njëkk waaye leneen di moo di ñëw ba ci boppam di ñëw di ko ziyaar maanaam kaaba gi te fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci biir nee na suñu borom boole na ko ci ay gaayam dëgg ba xamal ko suñu borom gërëm na ko ba xamal ko yonent bi gërëm ko ba xamal ko aqtaab yëpp gërëm ko ba xamal ko suñu borom bëgg ko ba mu gënal ko ñëpp yonent bi bëgg ko ba mu gënal ko ñëpp xulafaa arbaa bëgg ko ba mu gënal leen ñëpp moom la ko bindee ñu wax laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim yow bis ba nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam dafa génnoon ngir umra ji fekk waa Màkka dañ ko génnee delloowaatagul Màkka ba tey benn bis mu jóge Madina fekk géntoon na dem Màkka di wër Kaaba ga te ci jàmm la tax mu jóg ànd ak saaba yi yóbbu ay gànnaay ndax fas yéene umra ji rek bi ñu demee ba jaar ci yoon woo xam ne du yoon wu ñu miin ndax ngir bëgg a àgg ci bette waa Màkka yëpp ko tere ko ne ko doo wër Kaaba gi fekk Seydina Ousmane la yónni woon seytaane dal di def ci la ñu nit ñi ne waa Màkka rey nañu Ousmane ba tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne comme bu fekkee ne rey nañu Ousmane du ñu dellu mukk te ñi ko rey mbugaluñu leen nga xam ne kon daal di xeex ak waa Màkka moo def fekk ba muy jóge Madina jógewul woon nga xeex xëy na am na ñu àndoon ak moom te bu ñu xamoon ne day xeexi xëy na du ñu jóg ndax taluñu ko wala waaju ñu ngir lool wala boog ba nga xamee ne ñu ngi koy jëlee Màkka bu ñu wax Saad ibn Muaz moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma min Saadin misla Saad ibn Muaz moom la waxoon ne ihtazzal arshu li mawti Saadin ars jaayu na ngir deewu Saad ibn Muaz boobu yaa Saad Lawsi moom la woon ndax ñaari Saad ibn Ubaada am na Saad ibn Muaz am Saad ibn Ubaada moom ba mu deewee la ñu ne lañ déggoon jinne naan qad qatalnaa sayyidal Xasraji Saad ibn Ubaada qad ramaynaahu bi sahmayni falam nuxti fuaada Saad ibn Ubaada moomu ba muy jébbalu jinne yi dañ ko doon wax ci kaw montagne yi bi mu deewee ci biirub teen lañ dégg baat bi doon wax loolu ñu ko noonu Saad ibn Ubaada moomu moo ci bokk ci Xasraj la bokk Saad ibn Muaz nag ci Laws la bokk Laws ak Xasraj ñaari giir lañu ñoo dëkkoon Madinatul Munawwara bi nga xamee ne yonente bi wax na loolu Saad ibn Muaz ne ko yow de yonente yàlla bi dafa mel ne mun noo la tax di wax ndax da nga bëgg a wax ne daal fasante wul woon ak yow ne damay ànd yow xeexi maa ngi lay xamal ne bu fekkonte ne da ngay xuus géej gi dañ koy ànd ak yow xuus te kenn ci nun du wàññiku daal di koy ñaanal booba nag ñu daal di jaayoonteeg moom ci nam ma dee Seydina Ousmane nekk fa loxo yonent bi sallallahu alayhi wasallam tedd bi ci boppam la wutale Ousmane loxo Ousmane jaayante booga ñu doon jaayanteeg moom ci suufu garab ga nga xam ne suñu borom gërëm na ci jullit ñi ngërëm loo xam ne sowe na leen ba faw muy ngëneel loo xam ne képp ku ko fekkewul woon rek amuloo ko yàlla xañ na la ko Cheikh Ahmadou Bamba nee na suñu borom jox na ko ma bayatu fil bahri tahta shajara wal bahru mujbidun wa hawli fajara
muy loo xam ne kenn ku ko foofewul woon ku bokk woon ci ñaandoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam amuloo ko kon nag moom rek moo leen tollante ne moom it ba tey yàlla defal na ko loo xam ne déggunu kenn yàlla defal na ko muy sidna Abubakar nag sidna Umar te nga xam ne ñoom lañ denc ca wetu yonent ba nee na ni mu demee ak yonent bi moom mu ngi mel ne na ñooñee demee ak yonent bi maanaam mu ngi mel ne ñaari dëkkaale yonent bi kon dëkkaale naag yàlla dëkkaale naag yonent bi ndax nee na jaawartu bil furqaan rabbiyal mu'in malak nafsi wa zaxtu lay kon ku dëkkaale ak yàlla dëkkaale ak yonent bi moom alxuraan kaaba ga di la ziyaara si maanaam weer yi ak bés yi ak at yi takk la xarit di la ziyaara di wut ci yow ñaan leneen nga gannaaw bi ñu ko joxee lépp lu amoon njëriñ ci wirdu yi ko jiitu woon yëpp ñu jox ko wirdu bopp moo xam ne la ca ne newul ci beneen wird kon bépp rafet bu ne ci wenn wird wala bu ne ci wenn yoon boole na ko ak loolu boppam loo xam ne keneen fekku ko ca loolu tax juróom-ñetti at yu manqué yi mu am ci géej gi li mu ci bind nee na bind yooyu kenn amul benn xeetu jaamu yàlla bu toll ne loolu bu am fiyaata ju toll noonu duna makaatibi ibadat maan taxarrubi kullal masaaya jamaa nee na yées na sama bind bépp xeetu jaamu yàlla bu mu doon yées na sama bind nee na tumuranke boobu ma tumuranke ca kanamu noonu ya muy juróom-ñetti at yu manqué yooyu boole na mboolem luy xeetu may jaayante naag suñu boroom ñaar fukk ak juróom jaayante ko ci ay tiis ak i fitna ak i balaa loo xam ne daj ni montagne yi attanuñ ko bu tolloog suratul baqarati mais ataan wa xam suñu samaano na ci ay nattu suñu borom teg na ko ci di gannaawam boobu te loolu lépp teewul duñ wax rek ne daf ko muñ waaye dañ naan radiya wa shakara daf caa bëgg sant ca boromam nee gistu jamia al aqabati tayya wallahu anni xattama alayya mboolem aqabaat yi ba seetee te limaam al-Xasaali boobu xam ne mooy minhaajul abidina xam ne moom la daan yër ci njëlbéenam aqabaat yi mu ci wax yëpp xam ne doomu aadama mën na nekk jihaadu nafsi ci sonn ay at ay fanweeri at ay ñeent fukki at nee na ci tay yi mooy taxañ la ko suñu borom jéggale mu romb yooyu yëpp jéggi ko nee na laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin ashqaahu mawlaahu nee na jiitu naa jiitu boo xam ne umpul kenn ku dul ko yàlla texee dil waxtu si waaye di xitaabil baaqi nee na kawe naa képp ku dul man ndax wax ju yàlla wax ak man xitaabul baaqi naajaaniyal munzilu bil qur'aani xataa adawtu mawrida zam'aani nee na suñu borom ci boppam moo ma jéey alquran ba may naanukaayu képp ku mar ñu wax ne al islam nim nan la ko suñu borom firile may naa la alquran sanaa la alquran moom loo naa la alquran ajru lazi naazaani wa lam yatub shaqaawatun taduumu fi ummil kutub nee na yoolu képp koo xam ne xëccoo nga ak man te tuubuloo ko sa texee di bind nañ ko ca ndeyi téere yéen yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaan yabtadir nee na bépp wàll yu muy njëkkante loo gaaw gaawaa dem àjjana da nga ma fekk fakk na mu yàlla ma toog waaw léegi bu fekkente ne dañu ne doomu aadama yi dañoo ñëw ci adduna ngir jàng dañoo am sas bu ñu leen sas ñu war koo bay moo leen fi indi dañu fi ñëw am melo wu ñu amoon bu ñuy delloo am melo wu ñu war a delloo yóbbaale ko ku yow delloowul melo wu rafet yaay ka sooy ku delloo melo wu rafet yaay ka jam rab bi nga doon rëbb mu ne kon nga ñàkk a sooy aju na ci yu bare benn yow sa bopp yàlla dafa laa def ngay ko mën njar
wala boog nga ñëw ci waxtu woo xam ne rab yaa ngi tëdd wenn demul nga ñëw fekk leen wala ngi koo xam ne dañu laa rëbbal ba indi jox la ñett ñoo fi nekk yoonu jihaad nafsi ni waxoon ne mooy am yoonu amatu ahli tasawuf mu di al ulumu sinaiya di li ñuy wax tarbiya ak tarqiya jihaadu nafsi nga xam ne ki bëgg a dem ci yàlla te amul tay ci la war a jaar muy yoonu tiis ndax aqabaat yooyu ñu waxoon asalaamaaleykum wa rahmatulah loolu nga wax rafet na lool dañ jaxate ndax li nga wax yéene ji mooy ba njëkk a am solo jëpp jëf yéene rek mooy saal ba mooy womat njëriñ la innamal a'maalu binniyaati la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax jëf mu ngi takkoo ci yéene te jéem mooy taxaman diggante jéem ak bañ a jéem sax la suñu borom tabaraka wa taala di layoo mbindee fii yooyu leen yomal xiyaama gannaaw du fa ne laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa suñu borom toggul benn bakkan la mu mënul bala ngay xam la nga mën ak la nga mënul ba ñàkk a mën nga ko tële ñëpp xam ne mënu la da ngay jéem kon yéene lu baax di fexe lu baax jéem a nekk ci lu baax foo toll moom la jaam am mënu koo weesu la ci des nag borom moo koy àggale wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzaahu al-jazaa al-awfaa jaam bi gannaaw amul du li mu jëf waaye yàlla day fay jëf fay yéene ndax sallallahu alayhi wa sallam ne ne niyyatul mu'mini ablagu min amalihi yéene jaam moo gën a jotal jëfam ndax doomu aadama kàttanam bariwul waaye bu xolam sellee yéeneem rafet yàllaa koy mottali la ca def bu ristaa def dëgg sax jafe na jafe woon na naka jekk rawat na ndax ni nga xamee ne jamono ak bërëb dafay wuute ci gënante ci gën a yomba faj aajo gën koo jafeel ci gën a yomba jaar ci yoonu yàlla ak gën koo jafeel dafay amee ci nit ñi di amee ci climat yi di amee ci jamono yi ndax gannaaw doomu aadama amul liberté bu toll ne tànn jan jamono lay juddu tànn ña muy fekk ci àdduna tànn su dee góor wala su dee jigéen wala muy tànn man réew lay juddoo kon mënul xamul amul yàlla koy defal lépp yéeneem dong kon mooy li bu yéenee mu mat yàlla bu yéenee mënul yàlla waaye nag bi nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam fuqaraa yi ci Madina dañoo yónni woon délégation di ko laaj ne ko noonu dana am lu metti toll mu ne ñu suñu borom def ñu woomal te nun ñu ñàkk dañu noonu bëgg a gañe ñaari yoon ndax ngañaay li ko waral moo di bu ñu dee jihaar daañu am ay jeesi def ko ci yoonu yàlla ñu di ko xeexe am ay fas am ay gëléem mën a jënd yóbbal ñuy jihaar di ko dunde mën a jënd ndox mën a wut gànnaay lépp te nun mënuñu ko mën a aji mën a sarxe lépp li nga xam ne alal dana tax mu yomb nit ki jàpp ni ko ñu mën ko te ba noppi li ñuy def ñu bokk ko nun bu ñuy julli ñuy julli ñuy woor ah ñuy def asaka ñu di ko def te léeg-léeg sax mën naa am du ma def asaka ndax du ma am loo asaka war loolu daal mooy li nga xam ne jaaxal nañu mu ne leen ndaw yi yéen ñi nga xam ne yéen la foqaraaw yéen ni maa ngi leen di tontu su ngeen demee waxal leen ma foqaraaw yi ne leen ñoom itam suñu borom defal na leen ñetti cër ñoo xam ne ñëlee amuñu ko ñetti cër ñu benn bu njëkk bi mooy bu yomal xiyaamee way ñàkk ñi daañu dugg àjjana juróom-ñaar fukki xat ñi xisaab way am ñi ñaareel bi bu ñu bokkee dugg àjjana way xam ñi bu ñuy séenu këri way ñàkk ñi dañuy téel ni ñuy séenu biddiw yi ci guddi dañuy séeni seen kër ndax gën leen a kawee ñetteel bi bu ñu bokkee ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar ku am ki dana ko wax téeméeri yoon soog a yem lekk ku ñàkk bi nga ko waxee benn yoon
loolu lépp suñu borom defal na leen ko bu ngeen demee ni leen na seen xol seet li ci des nag fadlullahi la yuuti man yashaa ngëneelal yàlla la ko soob moom la ko soob la koy def mu ma waxee ne dafay am jamono yi am ci béréb yi am na béréb yi lu baax jafee lool ak yu mu yombe lool am jamono yi lu baax yombe lool am fu yu mu jafee lool ci jéem nag waxtu woo xamee ne jéem na ci jamono ji jafee ma ne jafee jéeme ci jéemam googee mën na caa gañe ka mënoon ci jamono ji yomba ma ne ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon daanu dem ba toll ci jamono joo xam ne ku def fukkeelu lii ngeen di def yéen saaba yi maanaam li ngeen di def ku ko séddalee fukk ku jëf benn ba rek da nga mucc kon sunu benn dafay gën a jafe seen fukk loolu nun ñi fekkewul jamono sëriñ bi ña ko fekke woon ñoo ko gën a jekku waaye nag bu suñu yéene wéree ak suñu jéem suñu benn mën na toll seen fukk ci wet googu xëy na du ci wet gu ne sax waaye ci wet googu ndax it am na wet googu moom lu faral dana naqare dabati moo di lu mel ne ñi fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am darajey saxaaba waxoon nañu sànq ne bi sëñ Tuubaa di wax baayaatu fil bahri taxta shajara kenn ku bokkul woon ca ña àndoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amuloo martab boobu lu dul moom mi ko yàlla defal noonu itam koo xam ne kii fekk woon jamonoom liñ ko mën a dabe mooy ba tey liggéeyal ko wéyul dana yéex a wéy te nag jamono booba lay soññ nit dafa bari te yomb léegi luy yàqal nit moo bari te yomb waaye it lu ñuy wax naan médaille bu ne am na revers rafet boobu moom maanaam noonu góorgóorlu gi jafee te boo góorgóorloo am lu ëpp lii ka góorgóorloon ba góorgóorlu yombe amoon naka noonu yow itam sa yàqu noonu la gën a yombe yàqu kooka woon ci jamono jooju dafa fekk ne loolu buñ ci xóotee day daal di mën a nekk sax conférence boppam waxoon nañ koo def conférence ci yàqu-yàqu yu jamono waxoon nañu sànq ci ñetti sëriñ yi lii seeni sart xam nañ ne cheikhu tarbiya waxoon nañ ci ne day xam soppiku jamono yi xam yiy yàq xam ni muy yàqe xam fa muy jógee la koy galgal ak la koy dindi xam itam feebari jaam bi feebari xolam ba nga xam ay jikkoom yu bon xam na mu koy dindee loolu dafa bari te jafe jamono bi ñu toll nag gannaaw adduna bi dafa yàqu gox ku lay jëmee ci lu bon wala ci tayeel wala ci jëm ci adduna moo la gën a yomb ku lay xëcc jëmee ci lu baax ñi nga xam ne ñëpp ñu bokk bëgg-bëgg war nañuy gindikoo di bokki jataay di waxtaane di leen di tax a sawar ci jéem lu baax ndax dafa jafe gannaaw ñi bon ñëpp benn lañu ñu baax ñëpp dañoo war a collaborer ñu bëgg lu baax lépp dañoo war a ànd nekk benn suñ tubaab bi muy xoqa lim yoonu gaañooñu dafa ne wa rufqatun wa hiya ixwanun lahum himmamun ma al wafaay bi sidqin fil uxuwaati wa rufqatun ak sette maanaam mbooloo moom mooy man wa hiya ixwanun lahum himmamun mooy ay mbokk yoo xam ne dañoo am ay itte yu mat ku ci ne dafa am itte yoo xam ne itte jëm ci yàlla jëm ci lu baax rek tey matal lépp loo fasante mu di dëgg ci yow nga matal ci dëggu mbokk gi nga mbokkoo ki nga xam ne sa mbokk jullit la te ngeen mbokk lu ngeen di nit ki kon gannaaw jamonoom dafa gàtt li muy wut jafe ñu ko ci war a wett li néew noonu la war a gën a barile ay góorgóorloom noonu la war a gën a farloo waratu la nelaw waratu la neenal jamonoom ci ay waxtaan yu dul dara xam na lu sëñ Tuubaa di wax wajtani bu majaalis shaqaawa mooy jataay yi texee bi mooy jataay yoo xam ne duñ fa waxtaane lu dul luy tax xër ci àdduna duñ fa waxtaane lu dul lu yàlla tere duñ fa waxtaane lu dul luy tax faat waxtu fàtte itam góorgóorlu jëm ci yëwal sa bopp maanaam yëwanal sa mbir mooy defar sa mbir ci kaw góorgóorlu ndax sëriñ bi yàlla li mu wax ci alxuraan lépp li mu digee li mu tëkku lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu leeral lépp ak li mu jëf ak li ñu santaane ñu roy koog li mu leeral lépp ak sëriñ bi ak baax gi mu baax ak ni mu la mën a jëriñee yépp faw am lu ko jiitu mooy sa yéenee jëriñu fas yéenee góorgóorlu takk sa ndigg
ci kaw farlu rek te loolu doo ko defee ci yaafu faw nga wàññi